asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. gaynde yi tey jii dal danañu am seen tàggatu bu mujj avant ñuy soobu ci jongante gi nga xamante ni war nañu koo am seen diggante ak Zambie ci samedi ji bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee maanaam 19h ci la Sénégal di jouer contre ñi nga xamante ni ñoo di Zambie bi ñu xoolee nag li nga xamante ni mooy tàggatu bu mujj bi liñ ci jàngat mel na ni ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé système 4-3-3 bi nga xamante ni moom lañ leen doon wax ni ki fan yi ñu génn moom la pare ngir indi yéen a ngi seen noonu ku mel ni Abdou Diallo ak Kalidou Koulibaly ñoo nekk noonu ca défense bi bu ñu jàngatee ci li nga xamante loolu lañ practice tey gis nañu ne ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy ak Idrissa Gana Gueye ak Sadio Mané ñoom lañ ñu seen noonu ci digg bi Sadio Mané du jouer comme numéro 10 ci ailier yi ñu ngi am ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr ak Krépin Diatta ci kanam ñu am fa kii di Boulaye Dia ci latéraux yi nag yaa ngi am ki nga xamante ni mooy Lamine Gassama moom ngeen di seen noonu ci côté droit bi waaye ci côté gauche bi ñu ngi fa am kii di Fodé Ballo-Touré donte ne Cissé ci conférence de presse bi mu doon amal tey jii ci ngoon leeralul carrément ana moom lan la pare ngir teg waaye bu ñu jàngatee ci tàggatu yi xam naa ne bu fekkente ne dina am coppite itam du bari loolu comme ni ngeen ko xamee kii di Youssouf Sabaly moom nekku fi ndax dafa dellu woon France bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom dafa nekk di lijjanti li nga xamante ni moo aju ci wàllum transfert am foofu la ci Real Betis dinañ ci ñëw léegi sax ci biir ci kanam waaye daal ki nga xamante ne mooy sélection nationale daal dinañ amal tey jii benn conférence de presse dañ leen bàyyi ngeen déglu li nga xamante ni tënk na ko ci wolof ci li nga xamante ne mooy conférence de presse boobu ñu déglu ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé ci wàccaay jongante gi ak naka la pare ngir ñëwee ci jongante googule ñu déglu ko. sànq rek ci kalama nasaraan une semaine nañu débuté préparation bi depuis vendredi dernier mën naa wax ne que am nañu pratiquement 5 wala 6 séances yoo xam ne fondement jeu bi mën naa wax ni que c'était surtout animation offensive animation défensive ci séance yu ñuy def yëpp mën naa wax ni que séance yi c'est basé à base de jeu. On a fait beaucoup de 11 contre 11, on a fait beaucoup de 8 contre 8 pour justement jox nu mu tudd joueurs yi ak équipe bi benn automatisme boo xam ne pendant une semaine mën nañ ci jëfandu pour justement mën a exprimer match suba bi c'est samedi contre la Zambie. Edouard Mendy excédé ñuy xool ak médecins yi est-ce que mën na reprendre entraînement yi am déet. Youssouf Sabaly comme lu ma ko waxee sànq tamit boo xam ne dafa dellu bitim réew fële France xam naa ni que dina métti trop pour que ñu mën ko récupérer mais xam naa ni que am nañu ay solutions en tout cas ci 23 jours yoo xam ne sélectionné nañ pour mën a pallier absence am boobu. jërëjëf bu fekkee am ngeen ay laaj. waaw ñu ngi koy sóoraale bu baax Zambie Sénégal ñëpp xam nañu seen antécédent ñëpp xam nañu seen passé loolu tam buñ ko fàttee souvent ay match yu metti la mais Zambiens yi mën nañu wax ni que équipe boo xam ne la équipe buy attaqué la mais tey information yi ñu am si ñoom mooy pratiquement seen ñaari xale yoo xam ne ñoo war a fubal ci kanam muy Paxson ak Puku bokkuñu ci voyage groupe yoo xam ne ñoom ci groupe bi nga xam ne moo ñëw fii Sénégal équipe boo xam ne la équipe bu agressif la équipe boo xam ne la souvent seen bloc bi dañ koy aj ci kaw mais am nañu possibilité tamit wàccee seen bloc bi joué ko bloc bas donc entraîneur bi mu nekk entraîneur boo xam ne xam naa ko bu baax mais comme ni ma ko waxee sànq rek je crois que lu gën a am importance pour ñun mooy que ñu concentré wu si ñun lu ñuy def ñu dugg ci terrain bi ak personnalité bu rëy ak caractère bu rëy pour justement préparer suñu éliminatoire coupe du monde yi nga xam ne pour man suba la war a commencer ba pare am résultat bu baax boo xam ne sur le plan psychologique et sur le plan mental dinañu permettre ñu attaquer match officiel yi ci mois de septembre buy ñëw nii incha allah. kon ñu ñëwaat bu baax alhamdulilah pour l'instant à part Edouard Mendy moo xam ne moo ñëw démb mën naa wax ni que ñëpp ngi fi xanaa Youssouf Sabaly boo xam ne dafa dellu fële France xam naa ne nag pour que mu mën a dellu si pour le deuxième match bi dina metti trop waaye dinañ xool ñun si suñu biir fii nan lañu mën a pallier ci absence Youssouf Sabaly bu mën naa wax ne que infirmerie bi pratiquement kenn nekkatu fa am nañu suñu joueurs yëpp ils sont prêts tey. C'est pas parce que qualifiéwul Pape Samba que waruñu ko jël c'est Zambie quand même je pense que am na histoire la Zambie est championne d'Afrique faut pas l'oublier donc bu ñu leen sous-estimer lu tax Zambie parce que justement comme ma leen ko waxee c'est équipe boo xam ne ku marqué 18 buts ci éliminatoire Coupe d'Afrique
2021 c'est que équipe boo xam ne la équipe buy attaqué la équipe bu baax la mais question lu tax Zambie loolu moom day métti souvent may répondre loolu parce que pour man adversaire yëpp benn nañu waruñu xeeb benn adversaire muy Zambie muy keneen ñun xam nañu ko suñu match yi yëpp match yi métti lay doon te gëm naa ni que suba bu ñu bëggee gagné tamit am na prix boo xam ne loolu la match bi laajte te dañ ko war a def prix boobu dañ ko war a joxe pour justement gagner match bi. loolu mooy li ñu gënoon mën a jàpp ci conférence de presse boobu nga xamante ne tey jii Cissé doon na ko amal ci tënk la woon rek ci wolof donte ne ëpp na loolu waaye liñ ci gën a mën a jàpp mooy kii di Edouard Mendy ak Youssouf Sabaly duñ mën a bokk ci jongante gi ndax kat Sabaly waxoon nañu leen ko fii ni ki barki démb dafa dellu woon France te dellu seegul li waral delluwaat boobu nag mu ngi aju ci transfert bi dinañ ci ñëw léegi sax ci yaatal Edouard Mendy nag moom ni ki démb lay soog a ñëw gaynde yi nag doon ko tertu bu am solo foofu la ci hôtel bi nga xamante ne fa la ñu dal ci jamono yi Edouard Mendy gagné Ligue des Champions bi ñu dalal ko dalal bu yéeme bu doy waar moom ni ki démb lay soog a ñëw kon moom du mën a bokk ci jongante yi dafa aju daal li nga xamante ne mooy noppalu dallu bu baax a baax tàggatu waajal li nga xamante ne mooy jongante ak ñaareel gi muy match bi Sénégal war a am seen diggante ak Cap-Vert Youssouf Sabaly comme ni leen ko waxee léegi moom dafa dellu woon ngir lu aju ci wàllum transfert boobu la tey jii ca ajuma ji passé na li di visite médicale am ca Barcelone nag la ko daal di amale moom visite médicale boobule daal dina sotti lépp jaar na ci yoon li des rek moo ñu daal di officialiser transfert boobu nga xamante ne kii di Youssouf Sabaly mu ngi ko waral am fële ca Real Betis kon ñu ngi xaar fi léegi waxtu wala ay minutes wala ay bés ak lu mën a xew anytime mën nañu fësal li nga xamante ne mooy transfertu kii di Youssouf Sabaly ngir mu nekk joueur Real Betis voilà kon visite médicale ba lépp jaar na ci yoon li ñu xaar rek mooy ñu officialiser transfert boobule. ki nga xamante ni nag mooy Amane Ndiaye Diédhiou moom nag jamono yi kay di xibaar dal dinañuy wéral ne moom gannaaw bi mu amee saison bu baax a baax ak club bi di Real Mallorca ndax Getafe ñoo doon ko abaloon Real Mallorca nag xeex nañu ba egg ci li nga xamante ne mooy première division bi ni ki déwoon ci La Liga bi la ñu koy def jamono yi nag seeni pexe yëpp mooy daal di signé kii di Amane Ndiaye Diédhiou ndax amoon nañu option d'achat bi kon nag lu ñu pare ci jamono yi mooy daal di fay li nga xamante ni mooy 4 millions d'euros yi nga xamante ni moom la Getafe doon laaj ci option d'achat boobule Real Mallorca pare nañu ngir fay ko ngir téye kii di Amane Ndiaye Diédhiou saison bu rëy la def moom kii di Diédhiou moom daal di dugal lu toll ci 9 bi moom sax mooy meilleur buteur bu Real Mallorca ci li nga xamante ne mooy deuxième division bu Espagne moom nag ñu ngi ko formé ci club bi nga xamante ne mooy Atlético de Madrid ni ki at yi mu nekkoon foofu la ca Getafe amoon blessure bu yàgg bi nga xamante ni moo waraloon sax ba temps de jeu mu wàññeeku woon foofu la ca Getafe ni ki daaw ñu able woon ko fële ci Real Mallorca ci deuxième division bi mu def fa saison bu rëy jamono yi kii di xibaar yi wéral nañu ne Mallorca ñu ngi taxaw temm ngir signé kii di Amane Ndiaye Diédhiou dal di ko fay téye mu jàppale leen ci saison bu déwén bi nga xamante ni ñu ngi ko war a def ci La Liga bu Espagne Henri Saivet mi nga xamante ni ñu bari namu nañu ko moom international sénégalais bii nga xamante ne jamono yi am na juróomi at fële ca Newcastle United filee ki fan yu néew contrat am dana jeex dinañu ko mën a gisaat amaan na ci club yu mag yi foofu la ci tugal ndax kat Newcastle United dañu ko signé ba pare daal di koy denc able nañu ko fi nag ñaari at able nañ ko fi nga xamante ni mooy Saint-Étienne ci première année bi année ba ca topp ñu daal di koy able ci club bi nga xamante ne mooy Bursaspor ci Turquie mu def fa nag ay saison yu baax waaye depuis mu dellu si waat fële ci Angleterre ba tey Newcastle United seen entraîneur bi mayul ko chance benn yoon moom Henri Saivet jamono yi nag mën nañu wax ne juróomi at yooyu nga xamante ne juróomi at yi musiba la ci kii di Henri Saivet jeex na juróomi at la signé woon juróomi at yi jeex na fileeki fan yu néew contrat boobu dana jeex te kenn xalaatul mukk ne Henri Saivet dina renouveler contrat am ak club bii di Newcastle United kon ñuy xaar fileeki fan yu néew Henri Saivet contrat am jeex ñuy séntu ne amaana dina am beneen club foofu la ci tugal ba ñu gën ko mën a gis ngir mu war a mën a ñëwaat jouer ak équipe nationale bu Sénégal